dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek daf leen di indil ay xibaar. Cheikh Bara Ndiaye yëkkati kaddu jëme ca Tahirou Sarr ginnaaw rek kaddu yi nga xamee ni moom daal na koy yëkkati moom Tahirou Sarr jëme ci wàllum day fen ak yu ni mel. Cheikh Bara Ndiaye nag daal na koy démentir bu baax a baax moom mii di Tahirou Sarr di wax ne amul liggéey amatub xaalis lu mu yor dañ ko daal di may ndax liggéeyewul fenn. dem bay wax rek daan ne kii la di Tahirou Sarr ñenn ci Sénégal yi xamuñ benn yoon loo xam ne moom la daan liggéeyee waaye mel ni rek. ki la di Cheikh Bara Ndiaye ma ngay wax ne moom mii di Tahirou Sarr fa mu nekkoon moo di ca Leral TV fa la nekkoon daan caméra ak di montage yooyee moo nekkoon li nga xam ne moo di ab liggéeyam di wax rek amul fenn fu mën a taxaw ne fii lay daal di liggéeyee lu dul dañ koo jox ab xaalis di wax ne rek kon daal bu mu fontoo Sénégal yi jàngul xamul dara moom mii di Cheikh Bara Ndiaye loolu daal di xamle di wax ne rek ca Leral TV la nekkoon. waa Leral TV ñoo ko daal di wutal visa France mu dem ba mu àggee ay këyit daal di koy jafe ca la daal di jàllee dem ca diwaanu fa nga xam ne moo di ca Belgique. muy wax ne rek moom mi di Tahirou Sarr ci Belgique la daal di amee li nga xam ne moo di jabar di wax ne rek képp ku mu wax ne am na jabar fudul ca Belgique rek waxul lu mu xam di wax ne ca Belgique la ko daal di am moom mi di Tahirou Sarr di dem bay wax ne rek nationalité Belgique la daal di yore kon moom Cheikh Bara Ndiaye ma ngay wax ne rek kii di Tahirou Sarr bu mu waxloo Sénégal yi benn yoon wala itam bu mu ko waxloo di wax ne foofee la yem ca mbir ma na bàyyi Ousmane Sonko mi nga xam ne saa bu nekk. bu waxee dafay génn di ko weddi Ousmane Sonko wax jëm ci moom kon dafa war a génn daal di koy sant waaye pa mu naan day fen ak yu ni mel di wax ne Sonko du moroomam benn yoon kon nag na daal di xam boppam xam fan la féete Sénégal yi di wax ne moom Cheikh Bara Ndiaye Tahirou Sarr xam na ne Cheikh Bara Ndiaye xam na ko bu baax a baax ba tax na kon rek Cheikh Bara ma ngi koy daal di alerté di ko wax ne ko mu xam boppam xam fa muy yem waaye itam Ousmane Sonko du moroomam benn yoon ba muy génn naan Ousmane Sonko dafay daal di wax li nga xam ne mooy du dëgg di wax ne moom mi amul jëm waaye amul fenn foo xam ne fa la daal di jëm lu mu yor dañ ko daal di jox moom Cheikh Bara Ndiaye di wax ne saa bu nekk day génn naan day julli rakka di ko bàyyi ak yàlla waaye nag mënul ci moom dara ndax Cheikh Bara Ndiaye ma nga wax ne rek moom du fen benn yoon waaye itam du wax loo xam ne leeru ko lépp lu mu wax rek mën nañ cee teg loxo du wax lenn loo xam ne sénégalais yi dañ koy daal di weddi kon moom ma ngay wax ne la mu waxal ki nga xam ne moo di Tahirou Sarr fu mu taxaw da koy daal di wax te Tahirou Sarr moo la gën a xam ne li Cheikh Bara di wax lépp dëgg la loolee lépp di kàddu yi Cheikh Bara kon ginnaaw rek bi nga xamee ni ki la di Tahirou Sarr daal nay nekkoon rek doon génn di fësal ay kàddu ci fan yi nu génn mu nekk nag loo xam ne métti na Cheikh Bara lool yàlla nag la ko gën a métti nag du leen lu dul Ousmane Sonko mi nga xam ne moom la jël bokkoo def morom waaye itam Cheikh Bara ma ngay wax ne rek moom baasu politique am di ko bëgg a dëpp ci procès Ousmane Sonko moom daal jamono ji daal politique am daal ci Ousmane Sonko la ko bëgg daal di wékk loolee ak ñàkk fayda mënu koo daal di passé moom kon na jël yoonu boppam te gëm boppam bàyyi Ousmane Sonko mi nga xam ne saa bu nekk daf koy attaqué Cheikh Bara nag ma ngay wax ne foofu la ko yem di ko xaar mu génn wax ba Cheikh Bara génn fësal leneen ñu wax ci keneen mu di premier ministre bu Sénégal ni kii démb invitation bi nga xam ne ñi la di waa Walfadjri defoon nañ ko rek fekkoon ko fa nga xam ne fa la daal di nekk moom Ousmane Sonko ni kii démb rek seq waxtaan jëmee ci assemblée nationale moom Ousmane Sonko di wax ne rek assemblée bi nga xam ne moom la ñuy daal di jëm daal moom lu mu ci bëgg moo di assemblée boo xam ne Sénégal yi danañ daal di gis seen bopp ci réew mi waaye itam danañ gis beneen assemblée boo xam ne bokkut ak assemblée yi fi mas a jaar ci réew ma Sénégal di wax ne rek dafa bari ay loi yoo xam ne rek assemblée lañ ko mën a voté waaye itam mu wax ne rek ñi nga xam ne ñoo taxaw di wax ne buñ yoree assemblée daal ñoom jamono ji oto du naaw avion du daw waaye itam ak yeneen yoo xam ne ñu ngi koy daal di dégg ca biir moom loolee da koy daal di invité bu baax a baax ba tax rek kon ma ngay woo peuple sénégalais ci majorité écrasante ngir rek jëmuwaay bi nga xam ne am nañ ko ci assemblée ñu daal di koy taxawaay yoo xam ne yu am solo lay nekk yoo xam ne sénégalais yi yëpp daañu ci gis seen bopp waaye itam teg fa ay nit ñu am courage nit ñu dëggu ñoo xam ne ñu xam seen bopp la ñu doon waaye itam bëgg réew mi waaye itam di liggéeyal réew mi moom Ousmane Sonko di wax ne rek assemblée boobee bu taxawee bu nekk képp koo xam ne nekkoon nga ci nguurug Macky Sall jël xaalisu Sénégal yi maanaam daal alalu Sénégal yi nga tëdd ci da nga ko goqi bu baax a baax waaye itam des na la audit nga génne lépp loo xam ne rek ci réew mi la nekk waaye itam képp koo xam ne rek luubal nga wala itam ñi nga xam ne ñoo def ay ñaawteef ci réew mi ñëpp rek des na leen war a teg leen loxo waaye itam atte leen ci anam yu mucc ayib waaye itam assemblée boo xam ne daal dafiy nekkal askanu Sénégal jamono ji di dox ci ay loi yu war duñ xeexal kenn waaye itam duñ parparloo duñu def kenn lu ko neex lépp rek ci dëgg lañ koy daal di teg moom Ousmane Sonko
ni ki démb waxtaan wi nga xam ne seqoon na ko ak Moustapha Diop ak Issa ñi nga xam ne rek ca Walfadjri la ñuy daal di liggéey ni ki démb rek kon daal dinañ ñëw ci assemblée bi nga xam ne moo lañ daal di bëgg kon nag moom ma ngay appeler toutes les patriotes le 17 novembre foofee ci assemblée daal ñu am balaa 24 heures ñu daal fay am majorité écrasante boo xam ne bu extraordinaire la doon Ousmane Sonko ni ki démb fësal na ko kon daal moom jubbanti rek la fas yéene woote ci assemblée nationale moo Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal amul parparlo amul def lu neex Sénégalais yi dëgg rek ak jub